yow la wara ñew sessé la ñu def plateau spécial mais ma ngi lay nuyu feena la tay sa boy moy beure pour sin lo may wax ci wa diko ñaanal ndam rek wa di féliciter tafa lèr bi nga xamné mo gën lé di nuyu ñep dal lolu da melni signal yu graw lo ci bawol tafa lèr mo ci gën ak ndam pour sin nga wajj sa ko melni bawol à ce moment moy lolu wa sante yalla di ñaanal bour rek yalla may ko ndam quoi di nuyu champion yu teuf yépp ñi ñepp ay mbër lañ bawol lañ joy xamal seen xol ak seen yene yépp moy tay bour sin ak tafa lèr am ndam yalla baxna ñu leen koy ñaan yaangi ci lan wa mangi suma préparation yaangi ci ruxubi wa comme tap negat ci tap ko bay ali ba pare ni